bu fekkee da ngeen tàmm sangu guddi boo leen pare seetaan vidéo bi di ngeen ko bàyyi ndaxte heure boobu noonu ci nii ñoo ko moom. ok gars yi tey moom 6 histoire yu doy waar laa la indil te 6 histoire yëpp ci benn affaire lay wax sangu guddi mais bon en plus il faut ma dolli leen beneen affaire ci bi 6 histoire yi am na histoire boo leen xamante ni man maa ko dund personnellement mais di ngeen gis tey tamit bëgg naa ñu changer benn affaire xam ngeen à chaque fois damay ñëw rek raconter les 5 histoires 6 wala 3 histoires dem sama yoon waaye tey histoire yëpp dama koy raconter comme si man maa ko dund léegi nag yéen a war a trouver ban mooy sama histoire yan ñooy histoire abonné yi xaw ma nag te yéen a ngi comprendre. bref pour mu gën a simple ci biir 6 histoires yi sama bos moo ngi ci 5 yi ay abonné ñoo ko dund léegi nag si fin bi dinaa leen wax ban mooy sama histoire mais ci commentaire bi jouer leen le jeu ngeen deviner ban mooy sama histoire te en plus bëgg naa leen leeral benn affaire yenn saa yi damay wax ay détails ba ngeen foog ni peut-être bi Izo moo ko dund mais kenn xamul léegi nag ñu commencé benn affaire laa leen bëgg wax aimé leen ngeen abonné wu ngeen partagé ma teg si bu fekkee da ngeen tiit play seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Izo story. gars yi ñu commencé sama première histoire maa ngi ne sama première histoire peut-être sama boss peut-être histoire abonné la mais bon si commentaire yi boo la ko dégloo ba pare wax leen ni sama histoire la wala déet léegi nag ñu commencé. ok gars yi histoire bi nag maa ngi koy fàttaliku comme si démb la xewee ndaxte dafa doy waar trop il faut nga comprendre du mal la dal exactement bien vrai que dund naa ko A ba Z histoire bi mu ñu concerné sama cousin bu ndaw moom nag yaayam da ko tàmm di ko sangu guddi ndaxte moom day liggéey bu wàccee ay côté 20h 21h rek da koy ñëw jël ko sang ko. heure yooyu la tàmm di ko sang sama maam wax na si ba sonn yàgg na ko wax ni heure yooyu noonu du pour ñun na bàyyi di ko sang xale bi moom nag mu insisté à chaque fois ndaxte moom du am temps xale bi bu wàccee day fekk nit ni moo ngi tilim da koy jël sang ko xale bi nag commencé di si daanu rek di si amay crise affaire yi heure yi comprendre ngeen déjà affaire bi commencé na di ko dal xale bi di yuuxu guddi mu commencé di si jug di ko faj bref loolu yëpp pour tijji histoire bi la ndaxte commencé wul noonu benn jour nag fekkante ni dimanche la woon xale bi yàggoon na bëgg dem parc Hann mosu fa dem tante ji nag ci la ne ma gunge leen ñu ànd dem parc Hann man nag ci laa nangoo jour boobu noonu ñu defar lépp ñu dem fa buñ fa demee nag xale bi moo ngi kontaan ci yoon bi mu may laaj ay question di ma poser lu nekk man nag ma koy tontu buñ fa eggee rek ci la gisee comme genre àll xaw ma nag pour ñu mës a dem parc Hann xam nañ nu mu mel am na benn côté comme genre bois sacré la. bu mu gisee garab yu bëri rek ci la ma xoolee mu ne Izo est-ce que fii ni am na ay gaynde ma commencé di ree ma ne gaynde non fii kii amul ay gaynde yi dañ leen tëj fa la ñuy dem nii dañuy dem visiter mu ne ok ci la ñuy demee directement bu ñu eggee rek ñu visiter animaux yëpp ñu génnaat bu ñu génnee yaay ji ci la ne ñu dem mooy fu xale yi fu ñu foowee comme genre benn attraction la rek am na ay balançoire ak lépp ñu mës a dem parc encore une fois xam nañ fa ci lañ ko jëlee ñu yóbbu ko ci biir man a yaay ji ñu toog benn côté commencé di waxtaan rek mu dem ba benn moment fekkante ni war na passé ay 15 minutes yooyu noonu ci laa gisee benn mère toog beneen boor bi mère bi nag lu tax ma gën koo xàmmee lu tax ma gën ko bàyyi xel sax lay wax ni dafa xawoon bizarre ak nit yu fa nekkoon yëpp lu ñu bëree moom dama ko bàyyi xel ndaxte mère bi dafa sol ba ñuul kukk ci kaw ba ci suuf amul dara lu weex ci moom kaala bu ñuul yëre yu ñuul mère bi nag dafa sëggoon. moment yooyu noonu maa ngi waxtaan ak sama tante mais mère bi maa ngi koy bàyyi xel ba benn moment rek ci la sentir rek ni am na ku may xool automatiquement ma tourné ci mère bi bu mu fa tourné rek suy ñaari bët yi daje mère bi moom mooy xool waaye du genre comme ça dama xool nii rek dafa nekk di ma fixé carrément man nag ci laa tiitee ma sànni directement sama bët yi sànni ko beneen côté waaye instant yooyu noonu maa ngi ressentir sama yaram benn genre benn malaise mënu ma ko expliquer à 100% ba bañ a tiital sama tante ma continuer di wax ak moom rek ba benn moment rek sama tante ci la ma ne doo dem laaj popcorn yi ñaata la bu cherul nga jëndaale ci la ma joxe 2000 francs ma jël xaalis bi dem fa bu fa egsee rek ma jënd popcorn yi mais ba léegi nii sama xel moo ngi ci mère bi waaye bu mu egsee sama tante toog rek xoolaat mooy côté mère bi nekkatu fa moment yooyu noonu
xaw naa tiit mais tamit en même temps sama xel xaw na dal ndaxte mère bi dama ko xawoon ragal kon kat dem naa rek baax na loolu la ñuy toogee man ak sama tante ñuy waxtaan ba benn moment rek sama tante tourné rek mu ne kii anamu waxoon naa ko bu mu dem si beneen fowukaay xaar ma dem jël ko ñu dem ñibbi kon kat daal dëgër bopp rek journée am fii lay yem instant yooyu noonu doomam la nekk di waxal te da ko yebaloon mu foo benn côté wante bu mu tourné gisu ko ci la ko demee jëli noonu la tegee mooy popcorn ni mu ne maa ngi ñëw bu mu duggee toog naa presque 5 minutes gisuma ko ci laa duggee tamit pour xool lan moo xew bu mu fa egsee rek ci laa ko gisee mu mel ni comme ku paniqué muy xuloo ku fa nekk ndaxte nee na gisul doomam instant yooyu noonu rek tiitaangi ci la ma jàppee ñun ñëpp ñu commencé di wër wante doom ji nekku fa ci lañ commencé di génn di xool fu nekk doom ji comme si dafa jékki saay rek seey moment yi na exactement rek sama xel ci la ñëwee mooy si mère bu mu doon fixé mère boobu noonu peut-être moo yóbbu doom ji mais loolu c'est impossible ndaxte mère bi beneen côté bi la nekkoon moment yooyu noonu fekkante ni man a yaay ñoo toog mère bi bu rombee yaay di ko gis ci laa ne yaay ji gisoo benn mère bu dugg ci biir yaay ji comprendre mu ne yow looy jéem a wax ni ma ne garaaw ci laa tourné comment di wër beneen côté bi mooy côté bu ma gis mère bi bu ma dawee quelque part rek ci laa seeni mère bi ak doom ji ñuy ànd mère bi nag dafa téye loxo bi ci laa commencé di yuuxu tur xale bi pour mu ñëwaat wante xale bi comme si dégguma moo ngi topp mère bi rek mère baa ngi téye loxo bi ñuy avancé et saa yooyu noonu rek ci laa xamante ni temps amatul noonu laa commencé daw pour fekk si leen waaye mère bi ci la jaatee comme si kuy jubal mooy si bois sacré maanaam xale bi fu mu jox ñoom moment yooyu noonu rek ci laa leen toppee maa ngi kon ne daw rek ma daanu ma jugaat instant yooyu noonu rek ma ba ma egg si côté angle bi ma jaati rek gisatuma leen ñoom ñaar yëpp comme si dañoo seey mais sama yaram maa ngi yëg benn affaire comme si moo ngi naan ñoo ngi fii nii noonu laa toppee sama instinct ma commencé di daw si direction boobu noonu bu ma dawee rek ba egg si benn angle si côté benn garab ci laa gisee xale bi taxaw fixé mooy garab boobu noonu comme si am na lu muy xool bu mu eggee si moom rek ci laa laalee mooy mbagg bi ci la tourné wante comme si nekku fa àndul ak sagoom rek ci la woowee turam moment yooyu noonu rek ci la tëbee comme ku ñu yee rek ci la commencé di jooy noonu laa ko jëlee delloo ko si yaay buy demee ba si yaay ji xale bi mu ngi jooy rek noonu lañ ko jëlee dugg ko ci oto bi ñu dellu wante si yoon bi yëpp xale bi comme si nekkul mu ngi fixé rek mooy yoon bi ba ñu egg waxul dara ba si guddi soosu noonu la commencé wax wante lu mu doon wax dañoo jaaxal trop dafa doon naan daf ma ne ma topp ko daf may woon sama yaay guddi soosu noonu nag affaire bi xawoon na doy waar trop wante xale bi mujjee na nelaw lendemain bi nag yaay ji neen day forcé nee na il faut mu porter plainte mooy mère bu yóbbu mooy xale bi moment yooyu noonu man moom d'après lu ma gis expliqué naa ko lépp ma ne lii du affaire nit suy waa kër ñun ñëpp expliqué nañ ko wante yaay ji dëkkat boobu moom nag ci la demee porter plainte gars yi yóbbu ñaari policier ñu dem ñu laaj fépp gars yi nee na gisuñu mère bu mel noonu après ci la ñëwaatee amul benn résultat côté xale bi nag affaire yi di dem di gën a empiré wu xale bi day commencé di yuuxu ay guddi di jooy affaire bi nag jàpp ko comme benn traumatisme xale bi mënu am jaam ci lañ ko jëlee mooy sama ñoom tante ñu yóbbu ko mooy si ay imam ñu koy defaloo lu nekk mais mënu loon tale ba benn moment rek tante ji ci la demee benn sëriñ ci la ko expliqué li ñu koy sangu guddi ay affaire ñoo ko toog te ba léegi nii ñoo ngi ànd ak moom après loolu ñun ñëpp ci lañ comprendre que ni lu ñu doon wax tante bi mooy sama maam lu mu doon wax tante bi bàyyi di ko sang guddi loolu noonu moo jàpp xale bi ba instant yi nii bu may wax ak yéen nii am nay affaires yi mu àndal man nag sama côté à chaque fois su may romb parc an sama xel day ñëwaat si mère boobu noonu est-ce que mère boobu noonu ci biir parc bi la moo tax mu jomb xale bi ci parc bi la dëkk wala xale bi moo àndaale mooy mère bi en tout cas affaire bi jaxasoo sama bopp parc an nag à chaque fois su may romb du mu ko xoolee mooy comme ni mu ko doon gisee ànd avant affaire bi noonu la ma traumatisé sama histoire
moo ngi noonu léegi nag gars yi pour ma histoire bi nii la jeexee est-ce que sama histoire la wala histoire abonné voté leen si commentaire yi heure yi mu ngi bind actuellement pour ma histoire bi du sa histoire wala pour ma histoire bi sa histoire la ñu dem sama deuxième histoire tey moom bàyyi mais bu leen fàtte aimé nag ngeen abonné ok pour deuxième histoire bi nag sama mag la dal moom nag dafa bëggoon sangu guddi à chaque fois ay 23h ba 1h du matin diggante boobu noonu rek lay sang ndax il faut ñu comprendre ni day dem liggéey te bu wàccee day dem entraînement bu ñëwaatee ci lay sanguwaat moom nag day sangu 3 fois par jour te à chaque fois buy sangu guddi sama yaay da koy ne Alioune bàyyi di sangu guddi wante moom nag dafa dëgër bopp Alioune ne sa yoonam ne ko si genre sama yaay di ko su koy wax loolu sax bàyyi di sangu guddi day ne loolu moom ay wax kese la ay bidaa la mais bon sama yaay à chaque fois daa doon insister yenn saa yi sax daa doon jël caabi robinet bi denc ko mais Alioune foo jaar dina sangu jour boobu noonu nag lu mu doon wax ci la koy gis. ok guddi soos noonu nag benn mardi la ay côté 1h du matin fekkante ni waa kër gi yëpp a tëdd sauf man fekkante ni dama doon connecté wu si wifi bi sama mag nag ci la ñëwee bu mu agsee nag mu jël mooy affaire yi mu doon def yëpp commencé mooy di root di préparé wu dal mooy takk mooy serviette am jubal mooy si douche bi ci laa commencé di ko tooñ ma ne booy Alioune mère bi nee na nga bàyyi sam guddi dina la fa jombal de ci la commencé di ree mu ne jinne yi de bu fekkee dañ ma bëgg jombal dinañ xaar ba ma sangu ndati moom tey moom il faut ma sangu mënu ma tëddee nii xam nga loolu ci lañuy reewee rek moom mu dem man nag ma continué di connecté wu 1h 2h du matin gisuma Alioune affaire nag commencé di ma jaaxal ma ne kii nag xanaa daa toog si ëtt bi mu bàyyi ma fa ci laa génnee waaye moment yooyu noonu de ci laa sentir benn affaire bu bizarre bu ma génnee rek genre seddaay jàpp ma benn ngelaw bu sedd dal sama kaw moment yooyu noonu affaire bi xaw bizarre te si tàngaay bu metti li nekkoon ci laa avancé ba ay côté douche bi rek ci laa déggee mooy ndox muy dal si suuf si bëri ndox comme si robinet bi dañ ko tijji rek bàyyi ko noonu ci laa avancé rek ma ne Alioune xanaa yow da nga fàtte mooy tëj robinet bi moment yoon dama jàpp ni Alioune nekkul mooy ci biir foofu noonu dafa génn waaye bu ma ñëwee rek dugg douche bi mu ngi tijjeeku Alioune mu ngi takk serviette am jël siwo bi sëgg robinet bi ndoxu robinet bi di tuuri si bopp bi mu ngi sëgg siwo bi instant yii bu ko gisee rek ci laa xamee ni fii nii am benn affaire bu bizarre bu fi xew ci laa ñëwee ba siwo ma ne Alioune looy def nii wante Alioune tontu ma parce que yàgg rek ci la tourné comme si daa dégg keneen ku koy woo à part man ma tourné direction mur mu ne kookal la rek ci laa comprendre que ni am benn affaire bu bizarre buy xew nii bu ma tegee benn ñaari pas rek ci laa déggee comme si am na benn nit bu wax sama ginnaaw ma tourné gisuma kenn waaw bu ma tourné waatee ba xoolaat Alioune moo ngi rëy signe bu bizarre man nag ci laa ne mais yow looy rëy instant yi noonu Alioune moom ma commencé di ma tiital ci la arrière ñaari pas si ginnaaw xajal ko rek Alioune ci la jëlee siwo ndox bu fees teel bien vrai que amoon na doole waaye nu mu ko jëlee comme si morceau lay jël rek sànni ko mooy si miiru siwo bi tas instant yi noonu rek Alioune ci la comprendre que ni am na benn affaire bu ko dal rek mu commencé di yuux di siin di rëy moment yooyu noonu ci la commencé woo sama yaay directement bi ma ko woowee comme si moom déggoon na bruit bu yàgg automatiquement gis naa ko muy ñëw si saa si comme si moom comprendre na ci la ma ne arrièreal mu jaaxaloo Aliou sama yaay nag nekk na nit koo la xamante ni dafa jàng alxuraan ba mu jeex ci la commencé di tari Aliou di arrière si ginnaaw comme si sama yaay lu muy wax noonu daa nekk di ko lakk ndaxte moo ngi yuux comme si mooy nit buy lakk teg Aliou mu ngi arrière di yuuxu mu naan yaay bàyyi li ngay def wante sama yaay dégluwu ko sax mooy konne di tari ba si yàgg rek Aliou ci la këppoo suuf comme si dafa xam sama yaay ci la wooy waa kër gi ñu jàpp Aliou dugg ko si néeg guddi soos noonu presque waa gàlle bi mën naa ni kenn nelaw affaire bu xew noonu mosu fa am ndaxte affaire bi dañoo jaaxal trop en plus Aliou moo ngi yuuxu rek ci lañu wooy imaamu koñ bi fekkente ni kooku suñuy xarit li bu mu yegsee rek automatiquement comme si xam na lu mu war a def ci la demee si Aliou commencé di tari ay saar moom ak sama yaay rek ñoo nekk si néeg bi
ñun ñoo ngi si biti ñoo ngi dégg Alioune commencé di jooy moment yooyu noonu rek man fekkente ni kumpa moo ma jàpp ma pousse rideau bi taxaw commencé di xool Alioune moo ngi jooy comme xale rek imam bi ci la ko laajee mais yow sama doom lan moo la dal Alioune ci la ko ne fa lañ nekkoon ndekete ñoom tamit dañoo nekkoon di sangu dañoo ne dama jël seen place waru moon ñëw heure bi Alioune mu ngi wax ay mots yu bizarre waaye man comprendre naa peut-être ay jinne la gis loolu rek mooy explication bi sama yaay ci la commencé di jooy ci la ko ne Alioune yàggoon naa la ko wax bàyyi di sangu guddi wante Alioune mu ngi jooy rek guddi soos noonu Alioune si la calmé woo ba lendemain bi instant yooyu doon bu ma xoolee Alioune si matinal bi comme si dafa tàkkali ko ak sagoon ndaxte daa nekk di fixé mur bi instant yooyu affaire bi metti ma trop dati sama mag dafa mel ni def na toog na lu ëpp une semaine Alioune demul liggéey moment yooyu noonu jàppoon naa ni moom ñàkk naa sama mag waaye sama yaay nag musul xàddi à chaque fois daa doon ñëw di jàng alxuraan heure julli bu ñëwee mu ne Alioune dama jàppi ñëwul julli noonu ba Alioune ñëwaat normalement bés ni ki tey moom actuellement Alioune dara dalatu ko alhamdulilah mais bon ba léegi nii Alioune timis bu jotee sax du laal ndox loolu moo gën a tey actuellement timis bu jotee sax du laal ndox man tamit duma xaar ba affaire bi dal ma guddi moom dama ko éliminer sama plan. ne gars yi deuxième histoire baa ngi noonu sama boss la wala de sama boss wax la ma doo leen ko ressentir est-ce que histoire bi sama boss la mu ngeen ko bind instant yi si commentaire yi deuxième histoire bi sa boss la wala de sa boss ñu dem mooy si troisième bi léegi nag j'espère que di ngeen aimé di ngeen abonné wu bu leen fàtte loolu. ok sama histoire bi nag mooy xewee Mbour jamono jooju noonu nag période vacances woon ci laa demee sama tante mu ma jëkkëram ak seen waa kër bu fa demee chaque jour dañoo doon def mooy même activité yi dem mooy foo guddi si ñu toog di waxtaan guddi soos nag bu ñu toogee di waxtaan fekkante ni kër gi si côté plage bi la nekk rek ci liñ xoolee géej bi kenn si ñun fàtte naa kar la rek ci la ne géej bi de am na ay affaire yu fa dëkk dañoo ne guddi bu fa kenn dem man nag affaire yi commencé di ma jàpp ay ree ndaxte moment yooyu noonu bu ñu doon wax loolu sax am na ay nit yu fa nekkoon ci laa ne saa yi bàyyi leen sóob waay lii moom ay waxin kese la ay wax kese la ay biddaal kay ñoom ñëpp ci lañ noppee ñu fixé ma xool ma surtout sama tante ci la ma waxee yow moom xam naa la da nga dëgër boobu guddi bu fa mus a dem. sama tante nag daf ma xam trop ndaxte presque mën naa ne moo ma yar te lu mu xalaat loolu moo nekkoon sama xel dama newoon guddi bu jotee damay dem si plage bi dama xool pour vérifier rek est-ce que loolu dëgg la est-ce que am na affaire yu fa nekk waaye sama tante bu mu avertiré am na benn affaire boo xamante bu nekk si man bu ma ne peut-être lii waruma ko def ndaxte sama tante dafa sérieuse bu ëpp ci laa ne non yow xam nga ni loolu duma ko def waaye jour boobu noonu fàtte naa ko mooy guddi su ñoom bu ñu jàllee le lendemain mu tëdd ba ay guddi wax jooju noonu fàtte woon naa ko bu yàgg waxtaan boobu noonu presque defoon naa wax sama benn coin bopp rek ma sànni ko waaye guddi si mu tëdd mënuma nelaw kon nu ma leen ko expliquer kër bi ak plage ñoo caaxaanloo fekkente ni moment yooyu noonu ay 22h 23h ñu war a jot te instant yooyu noonu normalement war na amay nit wante guddi soon comme ni ma leen expliquer mënuma woon nelaw def naa jéem naa def lu nekk connecté wu naa tëddaat naan ndox waaye bizarrement mënuma def ba nelaw te loolu mosuma dal man moom le plus souvent su ma tëddee rek départ naa si saa si nelaw naa mais guddi soos noonu encore une fois comme ni ma la ko waxee mënuma woon nelaw xaw ma nag lan la waaye bu ma jugee rek ci laa ne sama xel est-ce que duma dem doxantu si géej bi instant yi noonu rek waxtaan boobu noonu ñëwaat sama boobu laa ne lii daa mel ni booy lu nekk si géej gi moo may woo mais dama ko waxee mooy si benn ton foo rek dama ne lu ma mënul nelaw ni bizarrement musuma dal ma ne damay dem ma ne non ba ma dem ma toog waaye à chaque fois affaire mu ngi sama xel bu ëpp ci laa génnee guddi soos noonu nag tey ak après lu ma dal su ma xalaataatee mën naa waat ni guddi soos noonu géej gi moo ma woo mais après di nga gën a comprendre ci laa génnee sol samay daal rek tëji bunt bi
jubal mooy si géej gi affaire yi sorante wuñ quelques mètres la rek bu ma commencé dox mooy si plage bi affaire yi commencé lëndëm moment yooyu noonu nag laa waroon dellu dem ñibbi ndax dama remarqué ni plage bi kenn nekku te d'habitude dafa doon am nit yu bëri bu ma commencé dox rek man nag dama dëgër fit may dox mooy si côté plage bi may dox fekkante ni instant yi foofu na dafa bëri suuf maa ngi si wetu tefes bi rek ci laa sentiré ni comme si am na benn nit bu may topp sama ginnaaw mais bon ma ne du dara ma bañ a tourné si saa si ma ne damay tiital sama bopp waaye ma commencé dox comme si damay dégg mooy sama paaye su ma doxee day def tak comme si dama ko dul dégg 4 fois comme si loolu mooy firnde ni am na nit bu nekk sama ginnaaw ci laa ne iso tourné ma tourné gisuma dara kenn new ma ne moo ngi nii xamoon naa ko kenn new fa ma tegaat quelque part ma sentiraat ni comme si am na nit bu topp sama ginnaaw ma tourné waat dara wante bu ma jëlee bu ma xoolee suuf tak ci laa gisee ni ay empreinte pas comme si ay yeneen pas yoo xamante du sama bos nit koo xamante ni tànku nen la doxee ndaxte moo ngi marqué clairement ci daa ne ma commencé dalal sama xel ndaxte instant yi bëgg moon tiit ma ne lii am na nit bu fi awoon sànq rek waaye si au fond de moi xamoon naa loolu dëgg ndaxte bu ma xoolee si kanam amul empreinte pas yi kon loolu mooy firnde mi peut-être am na lu may toog ma takk sama fit avancé ma dem boobu si côté tefes bi moment yooyu noonu nag bu ma xoolee géej gi dafa xawoon bizarre xaw ma nag ne laa ko expliquer géej gi dafa lëndëmoon trop comme si ndox bi dafa ñuul ma ne lii mënul nekk ci la avancé ba si tefes bi jël ndox yi commencé di ko xool fekkante ni moment yooyu noonu yor naa torche sama poche mais taalu ma ko weer bi rek moo nekk di leeral ma xool ma ne ndox bi dafa normal rek moment yooyu noonu laa jël ndox bi commencé di ko xëpp sama kaw ndox bi dafa seddoon ba ëpp te loolu dafa neexoon commencé di ko xëpp sama boobu ma ne est-ce que du ma dugg sax sangu wante instant yii exactement rek ci laa déggee ay baat yu may woo iso rek ci laa tourné gisuma kenn mu jël sama lampe torche taan ñiit foofu noonu yëpp kenn newu fa ci laa ne heure yi tiitaange moo ma jàpp ndaxte histoire bu ma dégg la ñu ne fii am na lu fi nekk ma ne forcément loolu mais encore une fois à l'intérieur de moi au fond xamoon naa ni du loolu ma commencé dëgër fi de continuer di xëpp ndox instant yi noonu exactement rek ci laa déggaatee iso bii pam c'était clair à 100% am na nit ku may woo mu jël sama lampe ñiit xool côté yooyu noonu yëpp kenn newu fa moment yooyu noonu exactement sama xol commencé di tëf yi tiitaange moom mooy rey mais mënu ma woon daw comme si sama cër yëpp dañoo càng mënu ma woon saa bouger instant yooyu noonu rek ci laa déggee ndox bi di yëngatu comme si am na nit boole xamante ni mu ngi si daw di jëm si man moment yooyu xamatuma lu may def ndax sama yaram bi dafa càng tiitaange moo ma jàpp clairement bu ma sëggee xool lampe bu ma yoroon commencé di melax carrément wante bu mu doon melax noonu ci laa gisee ay empreinte de pas yuy daw dugg moo ci ndox bi te empreinte yi mun naa war ni mënul nekk ay tànku nit ndax dañoo ndaw trop soit benn affaire kese liir bu am 3 ans moo fa jaar wala du nit ñaari explication yooyu noonu moment yooyu noonu la ci laa sentiré benn loxo tegu sama mbagg loxo bu sedd kuy ci saa si xaw ma nag ba léegi ni mënuma la expliquer lan moo ma dara sama tànk yi commencé di daw mënuma la expliquer lan la ma commencé di daw di xël jubal mooy si gaale bi di daw bu ma dawee xalaatuma dara ci laa dégg peut-être am na lu may toog affaire leeruma wante ma continuer rek di xël ba egg si buntu gaale bi tàkk buntu bi yëngatu ma nii laa foogee presque xam naa ñëpp peut-être mënoon nañ ko dégg ma dugg ci biir sama tànk daa ngi ci pesel mu fixé ma ci la ma waxee du da nga dëgër boobu du dem nga léegi gis nga affaire bi leer na sama tànk comme si dafa xamoon muy lu may dal comme si affaire da ko daloon man instant yooyu noonu sama gémmiñ mënu saa tijjee maa ngi koy fixé ci la ma jël benn serviette commencé di fomp ndaxte dama tooyoon commencé fomp sama bopp bu mu wow mu commencé di wax ak man di ma yedd di ma xas moment yooyu noonu mun ma wax dara ci la ma jëlee yóbbu ma si néeg bi ma dem tëddi
lendemain bu ma yeewee tag sama nijaay moo njëkk ñëw si man mu commencé di wax ak man mu ne yow da nga comprendreul fii nii du n'importe quelle heure nga mën sangu fii te am ay affaires yu fi dëkk loolu tax bee passé ñëpp xam nañ te la bàyyoon rek ndaxte gan nga ko bu ma waxee loolu yëpp ci laa ko ne waaw xam ngeen ma depuis jour boobu noonu mooy vacances yi tegaatuma sama tànk si tefes bi sax ba mooy ñibbi gars yi di naan ay ñëwal fii man non baax na loolu laa ñibbee directement après vacances yi gars yi di ma laaj est-ce que vacances yi neexoon na waaw kese dootuma mos a delluwaat. gars yi histoire bi nii la jeexee léegi nag voté leen est-ce que sama histoire la bind leen ko si commentaire wala de sama histoire puis bii moom peut-être sama histoire la détails yi loolu yëpp peut-être sama histoire la man moom su ma doon voté bii laay voté su ma nekkoon yéen mais bon ñu dem mooy si prochaine histoire bi. ok pour sama histoire bi nag sama dëkk la xewee moment yooyu noonu fekk na dama demoon vacances suñu dëkk nag il faut nga comprendre daa am mooy benn lac maanaam am na benn dex bu fa nekk dex bi mooy matinal bi guddi si bëccëg si comme noonu nga xam ne journée bi daal xale yi yëpp fa lañ nekk di foo ndaxte dëkk bi dafa tàng trop fa la ñuy nekk di foo di sangu lépp lu ñu munti def si côté dex bi la même genre sortie pique-nique lépp côté dex bi la dex bi day fees dell nit waaye après timis kenn du fa nekk ndaxte mag yi dañuy naan dex bi daa am ay affaires yu fa dëkk man nag jamono juñ ñoom comme instant yi rek nekk naa nit ku ragal trop waaye daa amoon sama meilleur ami bu fa nekkoon moo ngi tudd Ibra nag moom ragalul dara genre man tamit bu ma nekkee moom damay am fit Ibra nag benn guddi ñu reer ba pare ñu reer loolu mooy ay xaaju guddi la rek Ibra ci la ma xoolee mu ne dañuy dem si dex bi sangu ci la ma xoolee maman yooyu noonu nag xam ngeen entre góor du muy demee mënu ma woon bañ sinon day ne yow ragal ngay tout ça ci la ne waaw ñu dem te yàlla xam ne dama tiitoo ci laa jëlee mooy sama yére tout ça tak simeeku def sol loo xamante ni genre dafa gàttu trop pour boole xam bu ma demee bu ma tooyee bu ma ñëwaatee sax gars yi duñu xam lan la Ibra tamit def pareil dem dugg seen kër ku nekk ay plastique rek la sol ak mooy yére yi gàtt yi ñu jubal mooy si dex si yoon bi nag affaire bi soriwul noonu mais yoon bi dafa lënd moon trop ñu dox ba egg fa bu fa eggee ñu simmeeku complètement su ma waxee simmee complètement sol ñu dara pour wala ni ñun degré ban fit la ñu amoon Ibra moo njëkk a dugg Ibra heure yi j'espère que yaa ngi dund moom nag moo ëpp fit moo njëkkee dem man maa ngi si ginnaaw mu dugg rek commencé ci sangu mu ne poy doo kaaw yow man maa ngi si ko nànk ndaxte dama xawoon tiit ci la avancé ba egg moo si côté dex bi Ibra nag moo gën a sori mu ko bàyyi naan saa yi xanaa amoo fit mënoo fay saa yi ma ne bàyyi ma yem fii rek mais bu fa toogee rek Ibra commencé di sangu di ma xëpp ndox ba benn moment rek Ibra ci la taxawee fixé ma ndox mu ne Youssou mais ndox bi seetloo ni am na lu nekk ci biir man nag saa yi noonu ci laa ne xoolee man dama njëkkee xool ma xool si suuf gisuma dara ci laa ne mais Ibra dara neew fi mu ne pourtant am na lu fa nekk de si suufu ndox bi Ibra nag ci la fixé ba si yàgg rek man ma teg samay ñetti pas si ginnaaw génn ndox bi complètement ma xool Ibra ma ne boy ñu dem ñibbi Ibra nag continuer di xool moment yooyu noonu bu ma doon xool dex bi dara neew fa à part Ibra moo nekk si digg bi def taatu neen comme yàlla nu ma saagee moo ngi fa dinaan booy kaay xool ma ne booy Ibra kaay génnal instant yi noonu dafa xawoon booy comme si ay genre brouillard la mooy dex bi dafa commencé woon affaire leerul laal à 100% comme si am na benn saxaar bu fay dox mais loolu c'est normal loolu yàgg nañ ko gis affaire bi tiitalu ma ba benn moment rek Ibra ci la commencé di yóbbu instant yooyu noonu mën naa waat ni ak sama diggante ak yàlla suñu ma tegaloon kaamil moment yooyu damay ne Ibra daa nekk di ma tooñ ndax di dafa tàmb loolu mu commencé di yuuxu mu naan Youssou jàppale ma mu yuuxu ak doole ma ne booy bàyyi li ngay def booy kañ dem booy instant yi gars yi mën na la dégg sax ñu ñëw te mag yi bu ñu fi fekkee dinañ ñëw ko Ibra mu ngi yuuxu ak dooleem rek ci laa gisee ni moo ngi ñoo koy xëcc comme si dañ ko nekk di ko xëcc si ginnaaw moment yore rek laa comprendre que ni Ibra nekkul di foo ñu ngi koy xëcc mu ngi si ginnaaw moo ngi diree ko si ginnaaw mais man benn affaire la boo xam lan moo koy xëcc noonu instant yi nag ci laa commencé di xalaat
ma ne jën non jën mënu ko xëcc mais comment di xalaat lu nekk bëgg naa ñëw jàppale ko mais damay ragal ba egg affaire yi xëccum ci laa tekkee sama fit avancé quelque part waaye ci laa gisee ni ay nit yu ndaw nit yu bëri yu ndaw ñooy xëcc Ibrahima tiitaange jàpp na ma ay nit yu ndaw mais bu ma xoolee nit yi seen bët yi moo ngi ñuul kukk comme si duroowuñu ay nit mais forme nit lañ yor et saa yu noonu ci laa commencé di yuux tourner si ginnaaw daw commencé di woow mooy waa village bi ñëw automatiquement presque ñëpp génn nañ buy ñëwee dellu si waat kenn gisul Ibra newu fa wante ay yéreem ñoo ngi tegu si côté bi ndaxte mag yi gëmuñu ma woon wax naa leen ma ne Ibra la àndaloon ñu ne Ibra newu fi gars yi ne peut-être daa lab ñu xool moom mag yi commencé di plonger ndaxte lac bi réyul noonu yëpp maanaam dex bi réyul loolu gars yi xool nañ lu ëpp 1 heure de temps gisuñu dara gars yi ne peut-être courant bi da ko yóbbu te ñii naan mënul nekk gars yi commencé di wax noonu man ci lañ ma jëlee ma dellu si kër ba benn moment rek ci la déggee mooy village bi ñuy yuux gars yi ñu ne Ibra la ñuy gisaat automatiquement kër gi yëpp daw wante ma topp si waaye buy ñëwee ñu fekkante ni nit yu bëri ñu ngi wër Ibra ñu ngi koy laaj Ibra foo nekkoon waaye Ibra mënul wax mu ngi fixé dex bi rek comme si dafa yeewu ci benn gént bu metti gars yi forcé nañ ko jéem nañ ko def lu nekk mais Ibra waxul noonu ñu ko jëlee delloo ko seen kër gars yi solo seen wax ñu ne Ibra bu mu ñëwaatee àndalaat ak sagoom ci la commencé ne dañ ma bëggoon yóbbu dañ ma xëccoon gars yi naan kan moo la xëcc kan moo la bëgg a yóbbu ci la commencé ne nit yu ndaw yi la moment yooyu noonu man xam naa lu ma gis te gëm naa Ibra ñëpp commencé di wax rek mag yi ci lay ñëwee automatiquement ñu expliquer que ñu foofu noonu dafa am ay nit yu fa dëkk ay nitu ndox la leen di woowee ay sirène lañu histoire boobu noonu nag man yàggoon naa ko dégg presque ñëpp déggoon nañ ko mais dañoo jàppoon ni peut-être ay waxin kese la mais jour boobu noonu laa xamee ni loolu yëpp dëgg la Ibra nag après jour boobu noonu laa ko gëj a gis bu instant yi nii ndaxte lendemain bi rek ci lañ ma collé ñu delloo ma Dakar ndaxte dama dëgëroon boobu ba ëpp jour boobu noonu nag ba instant yi nii ci laa gëmee ni peut-être sirène existe na am na nit yu dëkk mooy si suufu ndox bi. nag gars yi histoire fii la jeexee léegi nag bii peut-être sama bos genre détails yi li bii moom sama bos rek la bu nekk wala heure yi voté leen bii mooy sama bos wala yu passé wala jàpp ngeen ni sama histoire ñëwagul voté leen si commentaire yi. ok gars yi tey dama di raconter jour bu ma naroon dee te jour boobu noonu laa teg sama bët sirène carrément sirène comme ni nga ko déggee il faut nga xamante ni amoon nay jamono du fii laa dëkkoon naa benn côté boo la xamante ni côté géej la moment yooyu noonu nag sama papa sama yaay laa dëkkaloon waaye à chaque fois dama doon génn di sangu te affaire bi nekkuloon benn affaire bu bizarre gars yi mooy waa gàll bi dañ ko doon def dañuy dem di sangu n'importe quelle heure dara ndaxte côté yooyu noonu dafa suuroon trop ñëpp xamoon nañ amul benn problème xale yi sax dañuy dem di foo côté boobu di ñëwaat man nag dama tàmmoon chaque guddi damay dem sangu ndaxte instant yooyu noonu fekkante ni ay côté mooy 14 à 15 ans la amoon moment yooyu noonu dañoo jugee foofu noonu aménagé fa amoon xarit yu bëri looloo tax su mooy matinal bi su ma nekkee kër gi guddi si damay am envie kii léegi nag à chaque fois damay dem foo mooy si tefes bi après ma sangu ñëwaat chaque jour noonu ba benn moment rek benn jour fekkante ni comme d'habitude rek ma ñëw dugg fa commencé di sangu rek ci laa commencé dégg benn wëy bu neex mais wëy bi nit moo ko wëy genre partout nit laa doon dégg mais amul benn musique comme genre kuy naan ha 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 mais baatu nit baatu jigéen bu neex la tellement à chaque fois dama doon toog ma ci tefes bi pour déglu loolu kese damay ñëw déglu loolu kese même heure chaque jour dama doon ñëw ma bëccëg sax du ma dégg loolu par guddi rek laa ko doon dégg chaque guddi dama doon teg mais am na benn détail bu ma leen joxul
mooy wéy bi du fort mooy au début à chaque fois su mu ñëwee wéy bi dans comme si lu sori mais chaque jour may gën a ñëw wéy bi di gën a jege may gën a ñëw te affaire bi daf ma doon apaiser maanaam dama te en plus jamono ji noonu dama bëri woon stress trop ak jàng bi et tout ça dama ñëw toog su ma fa toogee yenn saa yi sax mun naa fa nelaw mais à chaque fois dama doon dégg mooy wéy bi te comme ni ma la ko expliquer à chaque fois mooy baat bi day gën a fort comme si wéy bi mu ngi dem di gën a jege si man nag benn affaire rek laa bëggoon mooy daje kuy wéy loolu ndax si tefes bi la ba benn jour fekkante ni comme d'habitude dem naa ba ñëwaat ma ñëw toog commencé dégg wéy bi ba benn moment rek ci laa gisee ndox bi di commencé di yëngatu man nag affaire bi jaaxal na ci la avancé rek ma xool mooy si ndox bi dara neewu fa ndox bi moo ngi leer waaye ci biir maa ngi gis ni am na benn affaire bu fa nekk mais du comme lu ma yaakaar dama ne peut-être ay mbuus la et tout ça ma commencé di fixé affaire bi ndeketi am na benn kanamu nit bu fa nekk instant yii noonu tiitaa ngi jàpp na ma rek ci laa dawee arrière quelque part waaye maa ngi fixé ndox bi instant yii noonu rek ci laa gisee ni am na benn jigéen bu fa génn ku jigéen ki moo ngi rafet tellement que bët yi ñoo ngi tàkk mooy lu ñuul lu nekk si bët yi comme si ay perles moo ngi melax te karaw bi nag comme si daa nekk mooy di fay genre karaw bi comme si daa nekk di bouger moment yooyu noonu automatiquement sama xel ne kii moo doon woy mais kon que booy laa woon aw ma woon mooy ay dut rek ku jéngi ci la ne kon ñëw nga iso ñëw nga moment yooyu noonu baat bi dafa neex tellement que xam naa ni ndeketi moom ci laa commencé di avancer di teg quelque part rek ba egg mooy côté ndox bi comme si am na lu muy contrôler rek ci laa sentir ni am na lu muy xëcc affaire dafa gaaw tellement que comprendre ma sax am na lu muy xëcc maa ngi dugg si ndox bi ci laa commencé di yugu yu fort si quelques simili rek maa ngi ci biir ndox bi gisatuma dara wante ci seconde yu toppaat rek ci laa sentir ni am na lu may xëccaat maa ngi génnaat wante bu ma génnaatee fekkante ni naan naa ndox bu bëri xaw ma sax lan la wante balaa maa xam benn affaire laa gis sama nijaay moo ma xëcc après loolu bu ma yeewoo ci laa gis ñëpp ñoo ngi muy wër waa kër gi yëpp sama yaay sama papa moo ngi ñaan di tufli sama kaw ñu si des yëpp ñoo ngi ñaan instant yi noonu bu ma jugee ñëpp ngi kontaan ndaxte dañoo doon jooy ci lañ ne dañoo foogoon ni sax dafa dee ci la xooli sama nijaay ñu xool di ñu ñaan moom comprendre na rek sama nijaay ci la ne wax leen loo gis ma ne yow wax leen ci la ne dama bëgguma gars yi jàppee ma dof rek ci laa expliqué dama gis ko jigéen mu ñëw te gars yi comprendre ñu man comprendre sama nijaay ci la ne ku jigéen kooku noonu de du nit ndaxte bu ma la xëccaatee bu mu doon dawee tànk yi du tànku nit kenn jël la yor ci laa ne loo bëgg a wax sirène la sama nijaay ci la ma waxee ni jaru sa laaj bien sûr que sirène la instant yooyu noonu tiitaange ci la jàppee waa kër gi yëpp moment yooyu noonu nag après loolu waa famille bi comme ni ñu bëggee woon dem mooy si géej gi di dem di ñëw affaire yi nga xamante ni kenn tiitatul depuis jour boobu noonu presque kenn dematul géej bu ñuy dem sax fekkante ni ay bëccëg la ñun ñëpp ci lañu éliminer tefes bi après loolu histoire boobu noonu sax moo tax ñu jógee kër kooku noonu ñëw fu ñu nekk ni actuellement. ne gars yi 5 histoire bi jeex na benn rek a des léegi jàpp ngeen ni bii sama bos la wala sama bos bind leen ko encore une fois si commentaire yi xam nga na leen def da ngeen di bind seen commentaire même commentaire ngeen répondre at ko ma xool tey trouvé ngeen ko bul kenn tricher nag ñu dem mooy si dernière histoire. gars yi pour dernière histoire bi nag mën naa ne lu ma dalee yàgg na ndaxte jamono jooju na 3e laa doon def te en plus sem laa nekkoon sem bi du ma leen wax turu sem bi ndaxte am na benn détail boo la xamante ni bu tiitlu bu nekk si histoire bi bref jamono jooju noonu comme ni ma leen ko waxee 3e laa nekkoon def di préparer BFEM bien vrai que moment yooyu noonu jàng nekkul sama xel mais ci benn bâtiment 3e yi fa lañ nekk par 3e la am 3e A 3e A man nag 3e A laa nekkoon mun nañ ne 3e A élèves yi fa lañ nekkoon
du question pour vanter wu mais genre comme dañ koy woowee comme troisième pilote fooy man nag fa laa nekkoon te man bëgguma woon jàng il faut nga xam ne dama doon daw jàng rek bref bu leen calculer loolu yëpp mais comme ni ma leen ko waxee troisième yu bëri si benn bâtiment man nag presque xamoon naa ñëpp genre xamoon naa ñu bëri mais am na mooy benn salle bi tekkoon noonu salle boobu noonu am naa fa benn xarit bu jigéen bu baax kooku noonu nag à chaque fois su ma ko gisee dañuy tooñante ku jigéen kooku noonu nag il faut ñu jox ko tur te xam ngeen ni Fatou laa koy woowee ne mun nañ ne Fatou nag kooku noonu à chaque fois dama ko sonal daf ma sonal fu ñuy rombante day ne iso yi ñu tooñante tu vois chaque jour dama koy tooñ ba benn vendredi ay côté 11h midi yooyu noonu jamono moment yooyu noonu nag ma seen Fatou comme d'habitude de ma ñëw ba si moom ba commencé di ko tooñ mais bizarrement comme d'habitude doxalewul noonu Fatou maa ngi waxam moom moo ngi ñàngal def nii ma commencé di ko tooñ comme d'habitude Fatou faalewu ma sax ma insisté Fatou ci la ma xoolee rek commencé di tàkk sama kaw mel ni kuy yuux mu ne doo ma bàyyi commencé di yuuxu instant yu noonu man ma xaw a rus ma commencé di ko tontu rek ci laa ne xaaw ma calmé wu kii peut-être tey nekkul mooy si bësam et tout ça ci la arrière jour boobu nag affaire bi jàpp ma ndaxte kooku sama xarit la de base instant yooyu noonu daf ma humilier ndaxte amoon na ay nit yoo la xamante ni fa taxaw et tout ça ma dellu dugg classe moment yooyu noonu il faut nga xam ni mooy sem bu may jàngi noonu midi ñëppay wàcc aljuma midi ñëppay wàcc ndaxte dañuy préparer pour jeudi mooy vendredi jour boobu noonu nag xaw ma lan moo xewoon mais espagnol la ñu amoon ku ñu yor nag ku jigéen la señora heure yi war ngeen comprendre bref señora mu ñu yoroon mooy ku jigéen man nag ma dugg cours récréation bi jeex na presque ñun rek ñoo jàng ak kooku noonu waa école bi ñëpp a wàcc comme mu la waxee midi bu jotee kenn du fa nekk man nag maa ngi dugg jàng et tout ça señora dugg na di commencé def mooy espagnol la ñu doon def ñu commencé di def cours 10 minutes weesoo ko daan na waxee ñu commencé digg ay yuuxu yu fort am nit bu yuuxu yi mën naa ne sax mënoon instant yoon dama ne lii presque du yuuxu nit parce que yuuxu yi dañoo fort tellement que ñëpp a tiit moment yooyu noonu ci lañ comprendre ñëpp génn ndaxte xam nañu bruit bi si beneen classe bi la bu ñuy jugee ba dem fa rek man nag si côté fenêtre bi daa taxawoon instant yooyu noonu rek ñëpp dem dugg ci salle mais man maa ngi gis côté fenêtre ku jigéen kooku noonu Fatou moo nekkoon di daanu rab comme comprendre naa si saa si dama gis xam ne rab lay daanu ndaxte mu ngi am bii doole boo la xamante kenn mënu ko téye mu ngi buux banc yi comme si banc yi mën naa ne saa yi musoor la taf di sànni moment yooyu noonu man musuma xam ne day daanu rab yàgg naa ko tooñ loolu musuma ko xam instant yii rek ci laa relier peut-être kii sànq looloo tax mu mel ni mais bon dara wóorul moment yooyu noonu rek mooy suñu prof bu ñu yoroon mooy ku jigéen ko bu señora rek dugg moom nag dëkkati daa jàng moom ibaadu lay tout ça mu dugg rek commencé di tari ñëpp ak gars yi sot nañ koo jàpp ku jigéen gi mais dafa amoon benn doole boo la xam ne dafa jéggi dayoo ci la ko jàppee léegi moom moo ngi tari ku jigéen gi commencé di yuux mais mu dem ba benn moment mooy baat buy génn lu mu doon yuux nekkatul baatu jigéen du baatam mbas man xam naa ko baatu góor moo doon génn baatu góor sax wax benn baatu paa laa doon wax sax moo nekk di génn mu ngi yuux yi metti bàyyi leen ma rek mooy señora prof bi commencé di ko poser question ku ne yow bàyyi ko comme si moom yàgg na ko def man jour boobu noonu sax prof bi dama choqué talaam commencé nan yow génnal si ku jigéen gi comme si du ku jigéen gi lay waxal mais jinne bu nekk si moom moment yi noonu rek jinne bi ci la bàyyi yuux jaaxal la prof bi commencé di wax prof bi ci la ko laajee noo tudd mu commencé di wax mu ne maa ngi tudd Ibrahim jinne bu tudd Ibrahim déjà julli peut-être xaw ma mu ne maa ngi nekk si garab bu nekk si ginnaaw salle 13 amoon na benn garab bu fa nekk bien vrai mu ne élèves yi dañ may déranger kii nii si ñoom la bokkoon chaque jour dañ fay romb di ma sonal loolu tax ma dugg si moom prof bi nag ci la commencé di wax ñuy wax ku nekk di wax
kooku noonu nag di joxe détails yu bëri voyez prof nag ci la ko ne génnal si moom élève bi déedéet jinne bi si boppam lay wax sax mu bañ prof bi commencé di ñaan muy daanu di xataraay ba benn moment rek xam na affaire bi jot ko rek ci la daanoo mu xam gars yi jël ko yóbbu ko mooy salle prof gars yi ne léegi dugaat def cours man ma jël sama sac jaaraale fa daw mooy buruxloo bi nee naa la ma daw jàng rek laa doon def ma jël daw dem sama yoon léegi nag jour bu vendredi la samedi dimanche amul cours lundi gisuma mooy show bi ku jigéen gisatuma ko lundi mardi mercredi semaine boobu gisuma ko ba benn moment sax commencé woon naa ko fàtte benn jour rek presque bés laa doon def rek ci laa tëj mu ko jigéen gi rek mu jege ma commencé di wax man nag pour wax leen dëgg saa yoo xawoon naa ko ragal tuuti mais bon mu commencé di wax ma di jégalu mu ne baal ma et tout ça jour boobu noonu nekkuma woon damay daanu rab après ci laa commencé di ko poser question ma ne affaire bi lu mu la dal yàgg na mu commencé di ma wax nee na moom affaire bi fu mu ko dalee ndaxte daa doon sangu guddi boobu moo nekkoon la première fois ma dégg mooy rab di dugg si nit ko la xamante ni daa doon sangu guddi moo nekkoon la première fois mu commencé di expliquer ci laa dégloo mooy lu mu doon wax bien vrai que sonnoon na genre parce que affaire bi da ko yàgg sonal léegi nag école bi saltré depuis jour boobu noonu laa jàppee mooy détails yooyu noonu awatu ma fa après loolu sax bu ma génnaate école bi dafa doon ñëw di réviser baax na awatu ma fa mais bon depuis boobu ku jigéen ki déggatuma ko nee naa depuis boobu déggatuma ko heure yi maa ngi nii histoire baa ngi nii 6e ak dernier histoire bi léegi nag dañuy dem si résultat yi mais bon balaa ñoo dem si résultat yi wax leen ma jàpp ngeen ni bii mooy sama histoire wala 1 bi la wala 2 bi la 3 4 5 wax leen mooy si commentaire yi actuellement léegi nag ñu dem mooy comme nu ma leen ko waxee sànq résultat yi léegi nag balaa ma leen di jox mooy histoire boole xamante ni mooy sama bos dama leen di wax histoire yu nekk sama bos ci lay commencé après dama la wax chaque histoire ban nit moo ko dund ban abonné moom ko envoyé ñu commencé si pour ma histoire bi abonné buñ ko envoyé moo ngi tudd Soxna Sall déjà ku jigéen la bu fekkee ni yéen pour ma histoire ngeen tànnoon faussé ngeen du sama bos Soxna Sall moo ngi dëkk en plus Pikine moom nag nee na cousin am la dal te depuis jour boobu noonu parc an dematu fa histoire bi nag nu ma leen ko raconté yëpp mooy soxna nu mu ko dundee rek laa jël changé wu ma si dara léegi nag ñu dem boy si ban histoire ci 2e histoire bi. ñuy tànnoon 2e histoire bi tamit du sama bos encore une fois 2e histoire bi abonné buñ ko envoyé mu ngi tudd Mouhamed moom nag magam la dal comme ni ma la ko raconté woon rek mag ji dafa bëggoon sam koy 23h yaay ji di leen ko tere en plus comme ni ma leen ko waxee bii mooy pour première histoire bi nu mu demee noonu rek la. sama boobu rek amet bi rek laa supprimer defa sama boobu loolu kese la pour 2e histoire bi tamit faussé ngeen du 2e histoire bi du sama bos pour ñu ko fi bind bu leen tricher nag ngir yàlla bàyyi leen fa seen résultats yi léegi nag ban histoire mooy si toog ban mooy faux bi 4e histoire bi 4e histoire bi encore une fois du sama bos 4e histoire bi nag jàpp naa ni foofu kenn du ko tànn xam ngeen genre affaire yooyu noonu man doo ko mës a def di dem ay guddi si ay dex Pape Ibra moo ko dund Pape Ibra nag nee na moom ak meilleur xaritam ñoo demoon mooy si dex bi ba mu gis foofu noonu mooy nit yu ndaw yi histoire boobu noonu ñu ko tànn faussé ngeen Pape Ibra moo ko dund yéen xam ngeen loolu duma ko mës a def waaye dem ay géej guddi xamal la léegi nag ban histoire moo si toppaat ban mooy faux bi 5e histoire bi 5e histoire bi du sama bos yéen xam ngeen ñun xalaat ngeen yéen ma génn mooy ay guddi di dem mooy xaw ma ay géej du man ku abonné bu ko tudd boobu tudd Mariam encore une fois jigéen la loolu yéen ñi ma xam franchement histoire bi dañ koy trouver facilement bii nii du sama bos ban moo si topp heure yi ñaar rek a des 6 bi ak 3 bi rek ñoo des 3 ak 6 tànnal leen may naa leen dernière chance bind leen si commentaire yi bal la 3e histoire bi du sama bos bii tamit franchement pour ñu ma xam normalement
mooy ñu yàgg a suivre chaîne bi war nañu xam ne man lii du ma ko def dem di sangu ay gars yi tere la saa bii du sama histoire di dem di sangu ay géej guddi du ma ko mës a def léegi war ngeen deviner ban mooy sama histoire 6e histoire bi. ok 6e maanaam dernier histoire bi moo nekk sama bos pour ñu ko trouver dañ leen war a féliciter parce que yéen normalement boo leen dégloo attentivement normalement da nga war a xam ne 6e mooy sama bos parce que ñeene yëpp ay risque la ñuy jël ku nekk ñëw di jël risque am xam ngeen man du ma nitu risque mais bon mun naa leen comprendre t'inquiète léegi nag gars yi vidéo fii la jeexee wax leen ma comme genre mooy vidéo bi neex na leen ma jël histoire yi di si jaxay sama bos wala beneen yoon mun naa jël benn histoire boo la xamante ni du dëgg faux histoire ma dugal ko si ma ne trouver leen faux histoire bi jeu bi wax leen ma te neex na leen format bu bees bi léegi nag benn affaire laan di wax prochaine vidéo d'ici 2 jours rek bu leen fàtte aimer ngeen abonné wu na jàmm yàgg si